bon course bi daal d'abord damay nuyoo waa télévision bi ou bien rajo je sais pas waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp quoi donc bon en tant que Alassane tudd Alassane nekk ancien rameur bon question bi ma saa waay dafa xam naa dinaa si wax donc instant bi ñoo nekk en pleine course nekk aussi en plein mer donc bon fi nekk quoi moo jël gumpe moo jël pee waaw donc bon course bi yaraax la woon Wakaam Yoff ak Soumbédioune donc bon pratiquement Soumbédioune gaalam suux na donc bon waa gaal yi suux na mu des Wakaam Yoff ak Soumbédioune ñoom ñoo si des ak kii ba ak Yoff waaw ak yaraax quoi waaw bon ñi nekk si bopp bi waa Wakaam la ñoo nekk si bopp bi ñoom ñoo nekk ay maillot rouge quoi ñoo nekk si bopp bi bon arrivé bi bon si tir bi fi ñu déparé foofu la ñu arrivé donc bon instant bi d'ici arrivé ba à départ bi ça fait presque 2 kilomètres waaw boy bi 2 kilomètres la distance bi donc bon aller retour 2 kilomètres 4 kilomètres ñoom normalement ñu ngi war a jox 4 kilomètres voilà loolu maintenant ils sont en distance de 200 mètres de fi ñu war a tourner mooy boy bi quoi waaw jërëjëf